yaayu maami ayca. suñu gan la ñuy daal di dalal di Babacar Touré dañu koy bàyyi mu nuyoog ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa nabiyina wa qudwatina muhammad ibni abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin maa ngi ziyaar di nuyu bépp auditeur ak téléspectateur bu Walfadjri di ci jiital ñi yàlla jiital ci diine muy xulafaa uy ci réew mi waaye di profito ci occasion bi di jaale imam bi ñu ñàkk ci Grand Yoff di muy kuyal yàlla ci kaw suuf ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne woon imam mooy kuyal yàlla ci kaw suuf kon bu ñu ñàkkee imam ñàkk nañ lu rëy ñu koy jaal ci turu xulafaa uy jiital ci xalifa Cheikh Tidiane Houmayma Niass mi nga xam ne ci ndigalam lañ fi ñëwee waaye ci ki nga xam ne mooy jawrinam muy Cheikh Mouhamadul Hadi Niass moo ñu yebal fii ngir ñu war a waxtaane xalifa El Hadj Mouhamad Niass ak gàmm gi nga xam ne ñi ngi ko war a amal le 4 février 2023 ca arène nationale may nuyu ma leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ñuy teewlu. jërëjëf rafet na kon muy ñaar fukkeel ak ñeenteelu édition bi ci gàmmu go nga xam te ni moom la ñu dippee kilifa gi di maam Khalifa Niass di wayjur ci ki nga xam te ni moom mooy doonoon suñu kilifa fii di El Hadji Sidy Lamine Niass moom tamit yàlla na suuf woyof ci kawam yokk leeram tey jii ñu ñëw ci li nga xam te ni moom mooy nekkinam ndax yow yaa ngi bokk ci cercle d'études sur la vie et l'œuvre de Mouhamadou Khalifa Niass tey jii boo mënee ñëwaat ci kilifa gi lan nga ñu mën a wax ci taxawaayam ci li nga xam ne moom mooy umma islamique bi. waaw xalifa El Hadj Mouhamad Niass de su ko nit tuddee rek xel day dem ci xam-xam waaye xel day dem ci lislaam waaye xel day dem ci alquran damay faral di tontu ci kan mooy xalifatul Hadj Mouhamad suñ ma ko waxee rek dafay am xadis bu siiw bu yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon xadis ba day dem sama xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne am na ci nit ñi ñoo xam ne inna minan naasi mu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne duñu yonentu waaye duñ martir laysu bi anbiya wala shuhada yuxbituhumul anbiya wa shuhada maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne duñu yonentu duñ martir waaye yonentu yi ak martir yi dañ leen di ñee xalifatul Haaj Muhammad ci ñooñu la bokk ndax boo nee yonentu yi 124 000 lañ woon ci booy déglu gàmmkat yi ku mel ni alhaaji Ibu Saaxo wala ngay déglu ku mel ni alhaaji Amadou Niass way juru Oustaz Hadi Niass dañ lay limal ci seen gàmmu yi yonentu yi di la wax ne la 124 000 lañ woon mujj gi ñu ne la 313 lañ ci seppi ñu seppi ci juróom ñoom la ñuy wax ulul azmi min ar-rusul ñoom ñëpp nag alxuraan tudd na leen ne minka wa min Ibrahima wa Muusa wa Muusa wa Isa ibn Maryama minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Isa ibn Maryama ñooñu nag ñoom ñëpp lu ñuy bëri juróom ñooñu wala lu ñuy néew ci ñi seppi ci 124 000 ku ci nekk bëggoon nga tudd Muhammad ku ci nekk bëggoon nga sa way jur wu jigéen tudd Amina ku ci nekk bëggoon nga sa way jur wu góor tudd Abdallah maam Khalifa loolu la ko yàlla jagleel maam Khalifa dafa judd way juram wu jigéen tudd Amina way juram wu góor tudd Abdallah waaye moom it mu doon lépp ci yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam niru ko ci lépp ba gis nga min ka boobu sax ba muy tagg yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom maam Khalifa dafa jëfee alxuraan jooju moo tax mu ne daa a min ka ni fële alxuraan waxee woon maam Khalifa waxee fa wax ni alxuraan waxee bi muy lim yenentu yi di wane ne yenentu bee ci gën ndax tuddul turam gis nga def ne minka moo tax moom mu ne daa a minkal wujudu hatta stanarat min maqabisi daw ikal anbiya mu ne c'est au tison de ton feu que les autres prophètes ont allumé leur flambeau mu ne yenentu sallallahu alayhi wasallam mooy leer gi nga xam ne moo leeral yeneen yenentu yi moo tax Khalifa Niass nuru googu mu nuru yenentu sallallahu alayhi wasallam dëppoo ko ci tur ak turu baay ak turu yaay ak yeneen li muy firndeel mooy yeneen yenentu yi sallallahu ñoom ñëpp ñu tedd lañ ñu kawe lañ
ndax laa nufarriqu bayna ahadin min ar-rusul loolu la alquran wax waaye ñoom ñëpp ñee nañ ko ci cër boobu martaba googu yàlla defal ko da nga nekk ci li nga xam ne moom mooy cër bi ko yàlla defal ak martabam waaye tamit li nga xam ne moom la gën a li nekkoon dëgg parce que yéen a ngi nekk ci cercle d'études sur la vie et l'œuvre de Mame Khalifa Niass moom nekkoon na koo xam te ne ku jëmmaaloon li di wàllum sàkku xam-xam jàng bind ndax bind na bàyyi fi bind yu bari yoo xam te ni sax kii di El Hadji Sidy Lamine Niass yàlla na yàlla yokk leeram jotoon na si liggéey ba dajale li nga xam ne moom mooy bindi Mame Khalifa mu nekkoon koo xam te ni ku bëggoon lii di wàllum savoir la tey jii loolu yéen tamit fan ngeen ci toll ci gën kaa vulgariser parce que déjà rek yow am na benn livre boo bind nii jagleel ko Mame Khalifa Niass un soufi au service de l'éducation di li nga xam ne mi yow yaa ko bind jëmale ko ci lépp loo xam ne viom la ak œuvre am ak tamit taxawaayam ci li nga xam ne moo di dunduk sofiyanke tey ji yow lan mooy li nga xam ne moom mooy seen rôle bi ngeen di jouer ci cercle boobu ak nan ngeen di def ba gën a tasaare bu baax a baax ay bindam. macha allah laaj nga laaj bu am solo. Mame Khalifa Niass damay wax ne xam-xam yépp ko yitteel ndax moom bi muy digle ci wàllu sàkku xam-xam. dafa ne wakun xilfa taxsilil ulumi wala takun muxillan bi ilmin min ulumi shariati nee na jiitul njëkkanteel ci bépp fànnu xam-xam nga jéem koo xam. moo tax léeg-léeg bëggoon naa ku mel ni Cheikh Baara Ndiaye toog fi ndax dafa am lu am solo lu Mame Khalifa jàngale te day feeñ ci moom léeg-léeg da ngay gis nit kuy analyser ci domaine boo xam ne amaana du domaine de prédilection wam léeg-léeg ñu xool ko ci bëtu xeebeel loolu njuumte lu rëy la ndax xam-xam nit waru daf ko war a sàkku ji ba Chine comme yun saa sallam ni mu ko waxee te pour nga sàkku ko nag mbooleem matuwaay boo am rek baax na moo xam dégg la moo xam bind la moo xam gis la moo xam gëstu la waaye buñ jàpp ne xam-xam boo toogut ca baaba intellectuel rek am ko rek doo borom xam-xam wala it nga jàpp ne boo déggut tubaab rek nasaraan rek doo borom xam-xam xam-xam làkk jumtuwaay la ci waaye xam-xam mooy mu ngi mel ne nga jël benn récipient la nga ca def moo am solo waaye récipient bi lu koy téye rek la noonu la xam-xam mel moo tax waay juróom moom Mame Khalifa Niass Alaaji Abdoulaye Niass da daan wax ne alxuraan bo dafa mel ni leket cere jañ cey def wala lekk jañ cey def nee na mooy xam-xam moo tax alxuraan ab kese mu ko daan bañ mu ne boo leen jàngee alxuraan ba pare dem leen ngeen jàngi xam-xam cercle d'étude bi nag ci loolu la ñuy dox mooy dañuy jël bind Mame Khalifa Niass traduire ko en français boo seetloo livre bi lenn la ci loolu bokk na ci tamit beneen ouvrage boo xam ne ñi ngi jël Mame Khalifa Niass dafa jël Cheikh na Ahmad Tidiane poème yi bi mu defoon bind ci ay lettres yónnee ko ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo nekk ci pays arabe yi wuute di leen jox ay conseil ci tarixa Tidiane ak ci l'islam Mame Khalifa jël ko def ko poésie ñun ñu jël ko def ko traduction pour ñi nga xam ne dégguñu langue arabe yaaram ñu mën a comprendre li nga xam ne Khalifa El Hadji Mouhamed Niass wax na ko bu ko defee noonu lañ ko defee ci site internet bi nga xam ne ñu ngi invité ñëpp ñu dem di ci gëstu muy naylulmaram.com boo demee di nga fa fekk mbooleem téere boo xam ne Mame Khalifa bind na ko soo ci fekkul mu ànd ak commentaire bi di nga ci fekk maanaam jëmmi way bi waaye léeg-léeg di nga fa fekk commentaire bi léeg-léeg di nga fa fekk traduction yi noonu daal lañ koy amalee ni nga xamee ne noonu lañ ci fekkee suñuy précurseurs yu mel ni oustaz Hadi Niass ak ñu mel ni oustaz Sidy Lamine Niass nga xam ne fu ñu dajewaan ak moom fu ma toog dama koy wax li mu ñuy ñaax mooy ci xam-xam waaye daf ñuy ñaax tamit ci aspect bu am solo ci côté xam-xam mooy na ngeen nekk nit ñoo xam ne na ngeen am honnêteté intellectuelle bu leen jël xam-xam di ci lebale wala ngeen ciy fayal kon loolu moom yàgg nañ ko di dégg lool ci El Hadji Sidy Lamine Niass mu bëri woon loolu lu mu koy wax yaa ngi wax kon jëm ci li nga xam ne moom mooy xam-xam ak universalité bi mu am ak li nga xam te tamit moom mooy li ñu naan intellectuel mooy intellectuel bu ñu redéfinir aatee li nga xam ne moo di intellectuel mooy koo xam ne day jëfandikoo xelam bu fekkee dañ ko redéfinir rek ci ku toog ci banc école dañuy koon daal di juum dañuy jox kàddu gi choix bu mu ñëw ci benn laaj jëm ci ki nga xam ne moo di invité bi
voilà bala ñoo ñëw ci laaj bi rek. sànq bi muy wax dama doon gis ci ay waxam. li saa doon wax mu mel ni dañoo commencé dégg saa njóogu te muy lu am solo. saa dafay wax ni ñun mag ñi de liggéey nañ parce que saa yu ñëwee dañuy wax ni sëriñ Abdou lii la wax. sëñ Saliou lii la wax sëñ Fallou lii la wax. mais ñun bu ëllëgee lu ñuy waxal ñun lu ñuy defar ku ñuy defar da ngay gis ñu ni mois de juin 23 juin. ñu ni sëñ Abdou moo réglé situation bi. da ngay dégg ñu ni barab sàngam. Baye Niass moo réglé situation bi. mais ñun kañ la ñuy wax ni di wa réglé situation moom nag dafa def lu mel noonu. muy fexe ba indiwaat mbindu mag ñi. waaye ci yeneen yax. ki bind ki jàng arab mën koo dégg. ki dégg français mën koo bind nga xam ne moom bu ay sëtam ñëwee kat gàcce ngàllaam ñu ni kat ay leen suñu baay wala suñu maam kat bokkoon na ci ñi jëfandikoon ballaxa ni walaw bi aaya. macha allah loolu muy lu am solo. bu fekkee mën nañ dugg ci programme bi rek ma laaj ko ci loolu. waaw léegi bëggoon naa xam rek thème ren yi lan la woon comme ni mu daan passé nii. ndax dafa am ren ku koy def wala oustaz koy def ba tey wala nan lay demee ak it bés bi fan la ak naka la kañ la. waaw moom yàlla dafa def ci bëgg xam-xamam dafay faral di def bu ñu tàmbalee gàmm gi rek tuuti rek day tànn ci jeunes yi. ñoo xam ne dañuy ñëw def waxtaan ci ki ñu bokk. ñun ñëpp. muy xalifa El Hadj Mouhamad. waaye moom comme nit ñi dañ koy xaar di ko déglu ci xam-xam. moom dafay faral di jël thème boo xam ne moom bu yegsee rek ci lay waxtaan. thème ren bi mooy maanaam solution yi nga xam ne l'islam indi na ko ci précarité bi société bi am. d'accord waaw. ba mu ma waxee thème bi rek sama xel dafa dem ci suñu benn góor yàlla bu ñuy wax Cheikh Ahmad Tidiane Sy. al maktum daf ne fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha mu ne gis nga diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii solution wu àddina bi ci wàllu diine ci wàllu àddina ak ci wàllu àllaaxira yépp mi ngi ci biir dañ koo jëfandikoowul rek pour mën a am li nga xam ne moom lañ ci bëgg mu mel ni ñoom ñaar yàlla dafa def ñu déggoo ci côté boobu na ko kële waxee rek noonu la ko Oustaz Hady tànni mais moom daal ren li mu gis mooy wane ne l'islam daal mooy solution bi nga xam ne moom mooy tax société bi defaru mooy tax ñooñ société bi defaru ndax société bi pour mu defaru rek ñi ko composé ñooy njëkk a defaru bu ñu defaroo rek lépp daal di baax mais livre bi baa mi ngi jar waaw livre bi de xanaa xam nga rek mbiru kii moom téere moom dafa mel ni nit ñi liiratuñ daal waaw bu dee ci geneen wàll gi damay gis gars yi ñi ngi jaay di ci génn bu baax mais bu dee ci côté donga daara yi lu waral maanaam lan moo tax matuwaay manqué ba bu ngeen bindee téere du ngeen ci gis seen bopp bu baax comme geneen wàll gi xam nga da nga gis ay téere yoo xam ne téere yu amul benn njëriñ la comme la fa passé waa ji journaliste bi fi mu doon téere amul leen lu am njëriñ lu ci am mais téere ba defe naa ni gis na ca boppam leen est-ce que seen léegi lan mooy secret wu seen téere yi bu paree du ngeen ci gis seen bopp effectivement man de li ma gis rek mooy dañoo promouvoirul domaine bi rek gis nga domaine ci réew buñ ko promouvoir rek ñu bëri bëgg ko xam nga bu fekkoon ne boo juddoo dugg école mu bokk ci modèle yi ngay jàng ñu ne la Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne la Khalifa El Hadj Mouhamad ñu ne la Maam Limaamu Laay wala ñu ne la Bou Kounta Ndiassane mu leer na ne lii boo ko liirut sa œuvre au programme la di nga ko wut nga dem liir waaye bu fekkee ne dafa am yoo xam ne moom la société bi gën a yittewoo muy lu mel ni thème politique wala muy thème mœurs ndax lu ma seetlu la thème la yoo xam ne boo ko laalee rek ñëpp daw jëndi ji ko xëy na loolu it bokk na ci mag ñi seen rôle mooy defar société macha allah dina tax ba mbirum mœurs ñu xam ne mbirum sutura la ndax l'islam suturaal mbirum mœurs moo tax ba njaaloo lu jafe la ci nit mën a prouver ne diw mii dafa njaaloo macha allah mais dañoo jël mœurs daal def ko daal sàmm ko ci mbedd mi te loolu l'islam bëggu ko yonent sallallahu alayhi wasallam bëggu ko alhamdulilah am na solo Serigne Babacar ñu jox Sa Ndiogou Mbengue mu daal di ci syndicat jërëjëf macha allah waxtaan wi am na solo te it li ñuy wax xaw ma fasaxa lañ koy wax waaw fasaxa macha allah wax ji day dugg ci xol façon bi mu koy waxee moo tax ma xam ni téere bi xam-xama ngi ci boo ko dégloo mu wax rek xam ni lena ca téere ba jar naa yër waaye lam jare yër bëgg naa nga wax programme bi tamit parce que war ngay faram-fàcce programme bi ginnaaw bi son bi ñëwee ci thème bool ya
programme bi ci lu jëm ci wàll kii bi yooyu parce que war ngeen koo gën a leeral mu leer ci sama bopp ma xam ban waxtu la añ bi. foofu xam-xam lañ yooyu loolu it ci programme bi la. parce que defe naa ni samedi bii la. samedi bii di ñëw la waaw. samedi bii la. samedi la te samedi bii war ngeen ma leeralal ci point boobu nga xamante ni bi mooy point bi waxal ma ko oustaz Hady ne ko point bi ñor na ma. parce que léeg-léeg ma gis ay bool di romb waaye xaw ma kañ la man saa yu ma demee damay fekk bool yi di dëpp wala ma ñëw bool yi duñ ñëwagum wax leen ma waxtu wi. yaarul ñëw waxtu de leeralal ma lool. waaw programme bi de. waaw macha allah li ci jiitu. waaw mooy récital Coran mooy alquran. waaw loolu am na solo alquran moom dafa am solo. bi ci tegu nag mooy. dinañ fa def musaabaqa ilmiya wa saqaafa wa quraan mooy prix dañuy def concours boo xam ne ci wàllu jongante ci alquran. waaye jongante tamit ci culture générale. prix biñ fay joxe sax ñu ngi ko tuddee Sidi Mouhamadul Amin Niass. daaw Cheikh Bara am na lu mu jox waxoon ne moom la joxe ren bu yeboon na ko préparé waat. mu nekk luñ koy rendre hommage moom itam ku gañe prix ba ci taxawaayam. bu ko defee cérémonie officielle bi tamit. mu dalal. ambassadeurs yi dalal kilifa diine yi ak képp koo xam ne rek teew na fa. bu ko defee tamit am na fa tamit lu am solo. lu mu bëgg a lancer. mooy dafa am benn institut islamique bu mag. boo xam ne dafay jël 2000 enfants. 2000 boo xam ne daf ko war a ubbi ca Bambilor. waaw dina jël tamit 400 ci ñoo xam ne. dañu leen di def comme insertion yi am. mooy xale yi nga xam ne. dañoo naroon a jàdd wala dañ leen a boddi su ko defee mu jël leen taxawu leen waaye dina fa am tamit centre de santé boo xam ne dafay taxaw ak centre socio-culturel boo xam ne pour ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xam-xam dinañ fa mën a gis seen bopp loolu daal bokk na ci projet bi nga xam ne mu ngi koy fas yéene lancé mu war kon daal ñu añ soog a ñëw li nga ñu wax di añ bi dina ñëw maanaam añ bi xam nga waxtu wi ma lay wax ay 13h 14h léegi nag après da lay tooñ rek moom mi mooy yéex a ñëw di nga añ ba suur bu ko defee reeri tamit dana am ay bernde yoo xam ne moom bu xëyee rek ren dafay dalal directement ca kii ba ca arène nationale waaw kuy ñëw mën ngaa jubal foofu insha allah foofu lay dal wallaay masha allah jërëjëf waaw xanaa rafetlu ko rek loo xamante ni parce que jamono ji nii li may wax rek mag mun fi indi dañuy wax ni seeni mbind war ngeen gën a jóg di ko promouvoir bokk na ci livre bi xam naa ni waaye am na leneen loo xamante ni lan moo waral titre bi un soufi au service de l'éducation pour lan nga bind boobu le titre waaw man de li ko gën a waral li ma gën a motiver pour ma bind un soufi au service de l'éducation mooy damay gis lu bëree bëri ñun dañuy jàppee suñu mag yi comme ay surhomme ba nit ñi duñ leen mën a roy maanaam dañ lay waxal ci Serigne Touba loo xam ne lu am la wala ñu waxal la ci Seydil Hadji Malick loo xam ne lu am la waaye dafay jéggi yow sa entendement wala dafay nekk un surhomme da ngay defe ni yombul ñu roy bu yoboo ma noppal sama bopp munu ma mel ni kii léegi nag ñu wan la ne la kii am na fu mu jaar am na doxalin yu mu doxal ku ko def boo fa àggutit mën nga faa jege moo tax ñu jël ni suufi la boo xam ne dafay yar waaye dafay jàngale mooy tarbiyatu ruux boobu nga xam ne dañ koy def wa tarqiyatu nafs boobu nga xam ne dañ ko daan def loolu laa ci jublu daal bëgg ñu xam ne mag ñi duñu kese ñuy jommalaate waaye ñuy jëriñaate lañ waaye ñuy defaraate lañ loolu daal moo ma poussé ci d'accord Fatima balaa ñuy tëj ci ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy évaluation bi ndax at mu jot dañuy amal daje yi est-ce que di ngeen évaluer at mi ñu weesu bi di ñëw lan mooy li nga xam ne moom mooy doon lii nekk innovation bi ak yan yu bees ngeen di apporter ndax tamit baax na saa yu ngeen amalee daje yu mel nii ngeen xoolaat ba xam ndax am na leneen loo xam ne dañ ko war a rectifier pour mu gën a mën a baax. waaw du ñàkk bu dee ci côté jàngale bi la nit ku nekk loo doon ndaw da ngay préparer relève ci lépp loo nekk war ngaa xool ñi nga xam ne ay ndaw lañ li la yàlla xamal as tuut nga fexe xamal leen ci nga xam ne tey yow bu la magee dikkalee wala jóge fi dikkal la
nga mën am ñoo xam ne tey dinañ mottali loolu nga nekkoon beneen bi mooy lu mel ni tey gàmmu Oustaz Hady bi tey boo seetloo at mu jot di nga gis ñu dajale ay xale yu bari yoo xam ne dañuy mokkal alquran waaye at mu jot di nga gis ñu dajale xale yu bari yoo xam ne dañuy jël xeetu xam-xam yi teg leen di leen ci évaluer di leen ci laaj mooy musaabaqa ilmiya boobu ma doon wax sànq su ko defee suñ ci paree da ngay gis ne fii ak déwén xale bu ne danaan man déwén moom diw moo rawoon man moom bëgg naa romb fii loolu it ci la bokk fekkee tamit ci wàllu site internet bi la année bu jot dañuy def refonte defaraat site bi xooliwaat gëstu jiwaat dañuy am sax ay correspondance ak ñi nga xam ne ñoo nekk Maroc bokk ci tarixa Tidiane ak ay Algérie ñu mel ni Sidi Arab bi génnoon di échangeante ak ñoom ay bind ngir mën koo gën a yaatal ci tasaare xam-xam. jërëjëf Oustaz Babacar Touré ban heure la ñuy démarrer. waaw gàmm gi mise en place bi mise en place bi mi ngi démarrer minuit jëm 1 heure minuit daal ñi nga xam ne ñoo yor zikri ñu mel ni Serigne Omar Niass ak waa Kucce yi ñi nga xam ne ñoo daan jàngal xalifa El Hadj Mouhamad di ko zikkaral ak ñi képp koo xam ne jàngkat nga ci la ñuy tàmbale léegi nag bu ko defee jëm 1 heure du matin Oustaz Hady dana dugg si su dugg see dana jox ndaw ñi nga xam ne ñoom lay tànn ñu wax ci xam-xam bu ko defee moom après ci lay tàmbale jërëjëf indi li nga xam ne mooy thème bi d'accord jërëjëf Babacar Touré si sa présence wax dëgg yàlla daan nga fi faram-fàcce yu bëri nga bind li nga xam te ne moom mooy téere bi ñu tiim tey jii jagleel ko Mame Khalifa Niass ak li nga xam ne ni moom mooy un soufi au service de l'éducation lu am solo la kon yaakaar naa ni ma ko waxee noonu la un soufi au service de l'éducation voilà waaw loolu la surtout daal ba appel boobu sax laa bëggoon a lancer si fin bi maanaam daal ñu ñëw jàpp ci combat bi ndax nag tamit ñii di nitu daara yi ñu ngi def liggéey yu am solo bu weesoo musaabaqa yi nga xam te ne ñu ngi koy faral di def di si wàllum alxuraan ak lii di xam-xam am na tamit li nga xam ne moom mooy téere yi kon nañ si jàpp bu baax a baax ñu ñëw jënd ci téere yi ndax gën leen a kon poussé kon ñu koy jaajëfal moom Babacar Touré nekk cercle d'études sur la vie et l'œuvre de Mame Khalifa Niass ñu doon wax ci gàmm gi nga xam ne dañu koy amal incha allah fële ca arène nationale 4 février incha allah samedi lay doon nekk 24e édition ba kii di nga Serigne Hady Niass moom moo fay teew ak ay thèmes yu am solo kon ñu leen di jox daje ci daje bu mag boobee kon ñeen tamit ñu leen di jaajëfal ci ànd bi kon lii la ñu indi woon tey ji ci seen rubrique kaddu mag ñi beneen alxames incha allah ñu indiwaat beneen mag ajaratu biti koon kaddu ga. d'accord merci beaucoup Fatima Sey yaayu imam yi jaajëfal également Sagan Babacar Touré sant bi rek a naqari waaye li mu wax yëpp am na solo ay ci ñu dem jëli pajum cosaan